suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. mooy kalimatu rusdi mooy baatum njub mooy kalimatul aliya mooy baat bu kawe bi mooy kalimatu nuur mooy baatub leer ndéem mooy kàddug dëgg kii tudd kalimatu xaq li muy tegtal rek mooy ci dëgg la nekk su fekkee mooy kalimatu rusdu te mooy kalima njub li muy tegtale mooy kii tudd kalimatu laa ilaha illallah te xam ko ci njub la ne su fekkee mooy kalimatul aliya mooy baat bu kawe bi li muy tegtale mooy ki koy tudd moo gën a kawe ku ko tuddut su fekkee mooy kalimatu nuur te mooy kalima ak leer gi li muy tegtale mooy ki koy tudd ci leer la ne te ay ndaw doo nga fi nekk kalimatu laa ilaha illallah lañ fi tudd dugg lañ ci turu kenn laa ilaha illallah moom yàlla nee na laa ilaha illallah kalaami ana huwa waaye waxu ana laa ilaha illallah mooy sama wax te man maay laa ilaha illallah te moom mooy man kon kuy tudd kalimatu laa ilaha moo gën ku ko tudd Sëriñ Tuubaa di ne moom xawliya laa ilaha illallah man sama wax mooy laa ilaha illallah ba pare na muhammadun arsalahul ilah muhammad mii yàlla yónnir ko dara lu dul kalimatu laa ilaha illallah waaye li nga xam ne moo doon waxe yonent bi alayhi salaatu salaam doon waxe Seex Ahmad Tijaan radiyallahu anhu ma ca Faas doon waxe Baay Ñas mii di waxe Seydi Aji Malik ma ca nekk ca Tiwaawan léegi ñoom lañ jàppoon ba baax képp ku bëgg a baax romb ko xam nga ne doo baax lañ jàppoon ba kawe képp ku bëgg a kawe ci yàlla soo ko rombee doo kawe lañ jàppoon ba am njub am leer yàlla gërëm leen képp ku bëgg ngërmande ak yàlla soo ko rombee doo am ngërmande ak yàlla te lañ jàppoon mooy kalimatu laa ilaha illallah di kalimatul xaq soo demee sa ajmal dafay wax na daawim ala zikri alladi jalla zikrahu bi zikri illahi tatma'innul xulub daawim na nga sax yow taalibe bi ala zikri alladi ci tudd nga xam ne jalla màgg na sukruhu tuddam mun a tudd yàlla moo gën a kawe lu dut moom na nag bi zikril illahi ci tudd yàlla tatma'innul xulub la xol yëpp di dalee yow nga bëgg a xol mu dal romb kalimatu laa ilaaha soo xol du dal ndax yàlla benn leen rek la wax na mooy doxal mooy dalal xol ala bi sikrillaahi tatma'innul xuluub yàlla waxoon na jàng alquran mooy dalal xol yàlla waxul ci alquran ni jàng alquran te mokkal ko nañ dem yëre alquran ba xam yàlla wax na ko ala bi sikrillaahi alquran wax yàlla def na dama ne ala dama ne xam nga kii naan dama ne li mu bëgg a wax ñor na ko ku toll ni yàlla buy wax ak jaam na laan dama ne yàlla li mu bëgg a wax déglul la mu bëgg a wax mooy lan mu ne bi sikri laaye ci tudd yàlla tatma'innul xuluub la xol yëpp di dalee waxul xal ba de xuluubu la wax xol yëpp ana kan moo ci génn kenn génnu ci xanaa kudut nit waaye kudut nit la tax man la génnee ci nit ñi wan gannaaw kalimatu laa ilaaha illallaah moo tax gis nga yàlla nit rek la mos di amal léegi nag leneen mbaam yaa ngi fi ak fas yi lépp a ngi fi ak xar yi ak nag yi lépp a ngi fi gëléem yi lépp lan moo leen fi indi wan gannaaw kalimatul xaq moo tax ku ko nangu nit rek te nite nag waaye ku ko bañ ko nekk fa ngay mujj du la neex kon laa ilaha illallah mooy kalima ak tawhid yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax si xadis mu ne jaamu yàlla ak sama xeet wi la ca gën mooy alquran waaye déglul gannaaw kalimatu tawhid jaamu yàlla ak xeet wi la ca gën mooy jàng alquran gannaaw kalimatu tawhid mu ne su laa ilaha illallah passé jàng alxuraan moo gën léegi nag nit ñi yëttuwuñ sax jàng alxuraan waxuma laa kalimatul xaq xolal jataay bi bañ ko tàmbalee ba léegi mën na 2 heures de temps ñaata nit ñoo nekk ci koñ bi est-ce que gis nga leen fii bu doon caaxaan bu gal gën a tër fii day fees del ku nekk di buuxante nag te duñ xeex duñ xuloo ngir lan fo ak saytaane kese waaye ay murit ak tijaan bu dojoon fii xaadir layin balaa ñuy tas danañ xeex danañ xuloo ndax ku tudd sa sëriñ rek commencé koo yëkkati wàcce sëriñ yi jàmbur rek xeex xuloo tàmbali am murit yi buñ toogee di yëkkati sëriñ Tuubaa tijaan bu fa toog dana mer
suñ la woowee déwén doo dem ndax dañoo yëkkati maanaam seen sëriñ ci kaw si sëriñ rek loolu kese moo la tere dem waaye du yàlla kon nit ñi li leen ñor du yàlla waaye leneen la gis nga képp ku yàlla ñor soo rombee géew laa ilaha illallah doo ko am déglu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne isa marartum bi riyaadil janna farta'u su ngeen rombee géewu sikar na ngeen taxaw for lu ngeen di for mu ne na ngeen for leerub laa ilaha illallah su ngeen romboo sardeewu aljana yi na ngeen taxaw te for ñu ne ko lan mooy sardeewu aljana mooy xelqu sikr mooy te mooy géewu bu ñuy tuddee kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah fii da nga fay gis kenn jàkk ji sax buñ nodee du fees jàkk ji kuy génn sa kër di julli ji sa jabar ak sa doom yëpp fi nga leen romb dem sa jàkk ji julli te pourtant doo leen ko digal fii nii bu fi baal amoon ak lu mën a xaw ndem fa la rek ñëppay génn te doo leen aaya te yow boo julli di dooyoo kenn xanaa ne ko responsabilité te xoolal baay bi mën naa mere doomam ngir bañ a liggéey mën naa mere jabaram ngir aaya gim ko aaya boppam mun njaa wax na ko léegi sëñ bi wax na ko léegi ku nekk ci kër gi mën na koo mere ngir mooy ndigalam rek sant la dara nga bañ koo def rek ñu génne la kër gi te yow doo mere kenn ngir bàyyi julli bàyyi woor est-ce que kon njub moo la ñor kon du njub waaye damay wax ne dëkkee julli ak woor taxatu jub jàngal xuraan taxatu jub nata asaka taxatu jub dem Màkka taxatu jub njub mooy xam yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo laaj lañ moo gën ayul a'malul afdal mu ne al ilmu billah ban xam-xam moo gën maanaam dañ koo laaj ban jëf ci jëf yi moo gën mun a xam yàlla ban jëf ayul a'malu ana ban jëf afdalu moo gën mu ne al ilmu billahi xam yàlla moo gën ci lépp lu nit di jëf léegi nag nga romb li gën da wuti lañ gën soo ko defoon sax mu baax waaye da ngay romb li gën wuti mbon soo rombee li gën wuti lu baax mu baax waaye da ngay romb li gën ba pare wuti mbon kon nit ñi luñ bëgg mooy lan gis nga kalimatu laa ilaha illallah moom la bàññe su woote fii ci Mirina bàññe su moo ne dama tudd kalimatu laa ilaha illallah rek mu ne ma yëg ne man mbalkalaa boo xam ne dama fees bay bëbb waxul dama jàngal xuraan de waxul dama julli yi nag waxul dama natt asaka waxul dama dem màkk dama tudd kalimatu laa ilaha illallah yëg na man géej laa guy bëbb ay leer kon leer gi mi ngi ci laa ilaha illallah moo tax Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man zakkaraha muxtaqida madmunaha daqalal jannata qada fa kullu man zakkaraha képp ku tudd moom kalimatu laa ilaha illallah madmunaha nga xam mbootam ba pare nag dëkkal mboot ma ci soxol daqalal jannata qada far force da ngay dugg aljana mu ne nag fa kayfa yastaqiru zikrallahi adamuhu fata bila tanaahi yow nit ki nak ngay xeebee waa ji nga xam ne dafa saxoo tudd yàlla noo koy xeebee fa kayfa yastaqiru nak ngay xeebee zikrallahi tudd yàlla maanaam tudd yàlla ak waa ji nga xam ne daayiman rek dafa sax di tudd yàlla noo koy xeebee mu ne alhamdulillahi man maa ngi sant yàlla man Sëriñ Tuubaa isa kuntu safahatuna idamatal wirdi wal askari wal fikri mu ne man de maa ngi sant yàlla su fekkee dof gi ma dof ak xeeb gi ma nit ñi xeeb ak bonal gi ma bonal mooy saxoo tudd yàlla loolu maa ngi ci sant yàlla xamoo ne yow ki nga dof ko dof ak ki yàlla def ko dof du benn dof dëgg mooy ki yàlla ne xam ma doog maa jaamu nga bëgg koo jaamu te doo ko xam kooku mooy dof dëgg julli du yàlla julli santaane bi yàlla la waaye du yàlla julli yàggut yonent yàlla Maamadu wat na fukki at ak ñett julli wut warut na tudd asaka waru kaaba gi comme ni ñu koy defee nii ci sariyantu defu ko daan na ko def nag ni ko ay baayam daan defee waaye ni ñu koy defee nii def tawaaf beeg def safaawul moroak li ñu koy defee nii daanu ko defee noonu boo ponk yi sax ñëwagul ñeent ponk la te ñëwagul yow nga ne xam ni ñu koy defee
mooy xam yàlla ku ne xam na ne julli santaanam yàlla waaye du yàlla yàlla def na nag bala ngay julli bala ngay woor bala ngay natt asaka nang ma xam nan mi ngi koy defal ba pare xam ma man ba pare dooru julli soo jullee mu baax ndax da ngaa baax moo tax yàlla nee na yaa ayyatuha nafsu mutma'inna irji'i ila rabbik yow bakkan bu dal bi dellul ci sa borom ila rabbik dellul ci mu rabbi bi yow bakkan bu dal bi irji'i ila rabbik dellul ci mu rabbi bi raadiyata marda mu rabbi boobu moo lay yóbbu ci yàlla gërëm la nga gërëm ko su la yàlla gërëmee nga gërëm nga door a bokk ci jaamu yàlla yi kon yor bakkan bu dal sax taxutu bokk ci jaamu yàlla yi yor bakkan bu dal taxutu bokk ci jaamu yàlla yi yow xanaa déglul alquran wax yow mi jàngal alquran déglul bu baax yaa ayyatuha nafsu mutma'inna yow bakkan bu dal bi irji' ila rabbika dellul ci mu rabbi bi kon dellu sax taxutu bokk ko man taxutu doon jaam raadiyatan mardiya yàlla gërëm la mu rabbi boobu nag moo la yóbbu ci sa borom soo yeggee yàlla gërëm la nga gërëm ko su la yàlla gërëmee nga gërëm yàlla nag fa daqulu fi ibaadi yi nga door a bokk ci jaamu yàlla yi nga door dugg ci jaamu yàlla yi soo duggee ci jaam ñi nag di jaamu ku jaamu yàlla gërëm la waaye ku dugg ci jaam ñi mënoo jaamu kenn du dem taxaw ca banque bi di fayeku te liggéeyoo ci nguur gi banque bi kenn du fa retiré dara te amoo fa compte kan moo ko sañ kenn sañu ko doon doomi président taxul nga sañ ko doon doomi xalifa général bi taxul nga sañ ko doon sérif taxul nga sañ ko maanaam taxul nga sañ ko da nga fay am compte rek dem soo fa bëggee retiré dara te amoo compte ñu jàpp la tëj la wala ñu duma la léegi nag comme que nit ñi ñoo mën a organiser seen dund gi ba kenn mënu leen nax ci zaahir si waxuma la ak yàlla mi nga xam ne dana ump ko man alaaji Omar def na suhuruka xaqun laa yaxfa ala ahadin wa suhuri mulkaka ya zahiru yàllaahu yow mi nga xam ne da ngaa feeñ yow yàlla am te sa feeñ gi dëgg la dara mënu laa nëbbu ba pare sa feeñu nguur gi dafa feeñ te dara mënu koo nëbbu yow yaa aji feeñ di nag yow mi nga xam ne yàlla yow rek yaa na dang yow nit ñi nga xam ne dañuy nëbb ka feeñ mënoo leen a nax ci dara ci zaahir waxuma la yàlla waaye lii nag ci yàlla rek lañ ko royee nag gis nga nit lépp lu mu def ci nguur gi yàlla gi rek la ko royee waaye coy ruu ak coy ki ci xam dara seeq mu rabbi rek moo ci mën dara moo tax Serigne Touba nee ne taalibu boobu nag waxtu wu amee Serigne bu mat Serigne bu ko Serigne bu jëriñee dara yaqibu an kulli kawnin lil mukawini sa nuurin azimin wa sirin min xuyubaati mu ne dafay fàddu ci jëmm yàlla ji moom taalibu boobu yaqibu an kulli kawnin lil mukawini te ka ko nekkal kawni bi ki ka nekkal kooku mooy yàlla mu ne taalibi nag dafay fàddu ci yàlla soo fàddu ci yàlla mu ne sa nuurin azimin ngay borom leer gu mag wa sirin min xuyubaati am mboot yi fàddu mbuut mi fàddu mu nekk mooy kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah moo tax mun la laasima sikra li wajhillahi taalibi bi na nga taxoog tudd yàlla léegi murid yi lu ñuy taxoog jàng xasida Sëriñ Tuubaa wax ko laasima sikra la wax li wajhillahi ngir jëm yàlla wasir ta nga dox nag bi ahmadal ola ci ahmad mi nga xam ne mooy aji kawe ji maqaam lillahi ngir yàlla nga wax mun la kun na nga nekk yow taaliba mahal laa ilaha illallah di ànd ak laa ilaha illallah ndax laa ilaha illallah muhammadin arsaluhu ilah moom la yàlla yónneen muhammad ne man Sëriñ Tuubaa faasat xayaatiya faasat texe na xayaatiya sama dund bi sikrillahi ci tudd yàlla wa bi muhammadin rasulullahi moom mi nga xam ne moom la yàlla yónneen muhammad mi nga xam ne mooy ndawal yàlla yow ngay wut texe di ko wutee feneen billahi doo ko am Sëriñ Tuubaa nee na man sama texe maa ngi ko jëlee ci kalimatu laa ilaha illallah ngay wut texe yow murid bi doo ko am waaye boo royee ci sëriñ bu matu sëriñ fa mu jëm ak yow li Sëriñ Tuubaa waxoon rek li ana man adama sayqan mursida fa sayqu saytaan xaysu qasada mu ne ko am sëriñ boo xam ne mënu laa gindi ci yàlla Sëriñ Tuubaa nee na fa sayqu sëriñ boobu saytaanun mooy lan saytaanun sa saytaan la xaysu qasada mooy lan fu mën a jublu rek fu mu la mën a yóbbu ci saytaan rek la la jëmee neem sa sëriñ bi gindiwul la ci yàlla mu ne kooku sa saytaan la déggal alxuraan lu wax inna allaha yudillu man yasaaw wa yahdi man yasaa
kum neex rek nga gindee ko ci yàlla ñu naan yàlla mooy gindi ko yàlla dana woon nit ñi ne gindee ko leen ci yàlla ndax gindee ko ci yàlla mooy maanaam gindee ko ci yàlla rek mooy gindee ko qul inna hudallahi huwal huda gindee ko ci yàlla rek mooy gindee ko ñu ne yàlla mooy gindi ko neex di sànk ko neex du dëgg yàlla wax ko yàlla moo wax ne kum neex laa kum neex rek nga gindee ko ci yàlla ndax bu dee muridi kay waa kër Cheikh Moussa Cissé ñu ngi nii di xam ne yàlla su fekkee tijaan la Baay Ñas mu ngi nii waa këram ñu ngi fii di xam ne yàlla kon kay kum neex gindee ko waaye su fekkee murid nga kam Cheikh Moussa ak waa këram ba nga dee doo gindee ko ci yàlla kon yaa bëgg te gindee ko yow askan ngay xool te yàlla nag askan demu fa Baay Ñas moo toog fii na mooy xalifatu tijaani est-ce que ay dara la sant est-ce que sërif la santut ay dara te du sërif baayam mu ngi fii waxoon na maay xalifa sama baay sax Cheikh Ahmad Tidiane ma nekk Faas ak yonent ba nekk maa la wax ne maay seen xalifa maa leen wutu te du naar dafa ñuul kooku moom Baay Ñas tey du sërif tey sant ay dara Ñas la sant Seydaañ maa toog fee ci Tiwaan na mooy xalifati Cheikh Ahmad Tidiane xam nga du sërif tey santut ay dara kon ci lim ko doon du askan kon mbir mi xam-xam la moo tax Sëriñ Tuubaa ba muy ñaan yàlla daf ne suriyatan tayyibatan tudajjidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu mooy ñii sët yi ñii la Sëriñ Tuubaa doon ñaan billahi wal Qur'an azim ñii la doon ñaan sët yi nga xam ne suriyatan sët yu tey yoo xam ne tajtahidu dañuy yeesal nahja nabiyal Mustafa yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tajtahidu te dañ cey góorgóorlu nag lii mooy jihaad dëgg jihaad mooy lii fexe ba wax nit ñi kalimatul xaq ñu mën koo dëgg jës bu seen xol yi ñu mën a dem ci yàlla lii mooy jihaad waaye du téye jaasi du téye paaka du dara mooy wax nit ñi dëgg rek fexeel ba wax nit ñi dëgg boo demee Touba boo na xam yàlla ñu ne yàlla kenn du ko fi xam yàlla yi génnee nañ leen Touba ngir tudd kalimatul xaq di kalimatul laa ilaaha illa ñu fay bàyyi tëggkat safari nag génnee ñii tudd kalimatul xaq bàyyi fa ña nga xam ne fokkat lañ li mooy dëgg kon Serigne Touba la mu woote woon du dara lu dul kalimatul xaq te mooy kalimatul laa ilaaha illallah moom de ba mu ñëwee dafa woo taxaw woon nit ñi ne mu ne fa man ta waasala bi waasilin wasal waaye man ta waasala bi xaq si in fasal mu ne law alima naasu maa huna la baadaru ila talabi waaye la maa jaxiluhu talabu xayrahu mu ne wallahi bu nit ñi xamoon leerug yàlla gi ma ëmb man Serigne Touba ñoom ñëpp danañ daw ci sàkku waaye bañ ko réeree lañ sàkku ji leneen lu dul moom waaye am na ñu demoon de am na ñu xam di Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy ku soobu du ma su génnee xam boromam ku soobu tawëy taxaw yoonam ña feesal ci ay leeram bi faf di doyal moromam léegi nag xoolal nag ñu suñ maam ya bañ talee jébbalu maam ca doomu Serigne Touba yi ba léegi ana kan moo ci mës a gindi sa doom ci yàlla léegi nañ ko xool gannaaw Serigne Touba laa wax ña toppi woon laa wax ba léegi ana kan moo ci mën a gindi doomam ci yàlla wala gindi sëtam ci yàlla ku sóobu taway taxaw yoonam ya feesal ci ay leeram ba faf di duyal sa morom bala ngaa duyal sa morom kay duyalal sa doom kon li muy tegtale mooy même buy sóobu wayuñ loolu rek lay tegtale mais buñ sooboo it wayuñ waaye yow ñu jox la dépense nga war a dem marché téye sa dépense taxaw ci bunt kër gi na marché laa na ma dem taxaw rek est-ce que da nga dugg doo togg xanaa ñu xaaraani jox la dépense demal nduggi toggal nit ñi añ nga téye dépense bi taxaw ci bunt kër gi na demaan na ma dem xamoo ne ki génnee këram jëm marché sax murid la muridu marché la al muridu ila suux ki génnee këram jëm ca baar ba murid la al muridu ila al xamaara mooy ki na ma dem ca naanukaay sàngara ba ngir naan sàngara kooku murid la ki génnee këram ngir bëgg a dem Touba al muridu ila Touba ila Tiwaawan magga sax buy jotee ila Touba ila Tiwaawan ila nangam ñooñ dañoo na ma dem waaye nañ toog ba xam danañ demam ne duñ dem
kon murid sëñ moo tax ma bu mu ñëwee def na al muridullahi la wax ku na ma dem ci yàlla waaye waxul murid rek moo tax tijaan bi sax taalibu Serigne Touba la ndem na mën a yàlla rek taalibu Serigne Touba la xaadir bi laaj bi kii gënu ci doon taalibu Serigne Touba ñoom ñëpp ay taalibam lañ waaye fekk ñu yegg ci yàlla de moo tax Serigne Touba ba mu ñëwee woote def ne yoonu murid samaytuhu tarbiyatan wa tarqiya li kulli man ta'allaqa biya wa tasfiya la wax mu ne yoonu murid samaytuhu tuddee naa ko tarbiyatan mu yoonu tarbiya waate wa tarqiya ak yeggale nit ñi ci yàlla léegi kan mu ne li kulli man ta'allaqa biya képp ko aju ci man wa tasfiya ma tasfiya la yeggale ci yàlla ba pare nag defal la fanaa ak maanaam nga am baqa am tamis am nisab mu ne lii la tuddee yoon bi léegi nag nañ laaj kan moo yegg ci yàlla murid yi ñooy dàq yegg ci yàlla ñooy dàq gis yàlla ba tax ñii di wax naan murid du xam yàlla buñ xamul yàlla lu ñuy xam leneen lu dul yàlla Serigne Touba nag nee na yegg moom ñaar la xamit ñaar la gisit ñaar la mu ne wal waasilu ilallah ku yegg ci yàlla laa yaraa ilaa allah du gis lu dul yàlla wal waasilu aji yegg ilallahi ci yàlla laa yaraa du gis ilaa allahu lu dul yàlla la wax mu ne waaye nag fal waasilu ilaa xayrillaahi ku yegg ci leneen lu dul yàlla laa yaraa maa yaraaw lu muy gis rek lay gis li muy xool rek loolu lay gis kon xam ñaari xam la gis ñaari gis la yegg ñaari yegg la yegg ci yàlla ak yegg ci lu dul yàlla gis yàlla ak gis leneen lu dul yàlla xam yàlla ak xam lu dul yàlla léegi nag yàlla moom moo gën lu dul moom kon kay xam yàlla moo gën ci mboolem xam-xam yi gis yàlla moo gis leneen lu dul moom kon nga gis yàlla moo gis leneen lu dul moom yegg it ñaari yegg la yàlla moo gën lu dul moom kon yegg ci yàlla moo gën leneen lu dul yegg ci moom moo tax ne ba mu ñëwee doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne man dara du sama yëtte lu dul jëm maa ngi jaam ñi yóbbu leen ci yàlla al ummatu qasdi fihim an usuqhum ila hadrati barrahimi ilahina sama yëtte ci jaam ñi dara lu dul maa ngi jaam ñëpp yóbbu leen ci yàlla seen borom lii moo doon liggéey Serigne Touba su fekkee ñu fi nekk mënuñ koo def nañ leen fi bàyyi te seetu ñu ko man waa ko Cheikh Moussa Cissé ñoo ko man nit ñi nag ma fii rek laay tëjee leen dong moo leen sonal mooy dañoo jël oto bi maa jox baari oto bi ñi mënta dawal wàccee sëfoor si dañuy accident ci yoon bi dee wala bu ñuy dund seen dund du am njëriñ gis nga oto bi day màng jàmm ñu yóbbu leen ci yàlla ki koy def nag mooy sax Moussa rocci nañ ko ci oto bi jël ñi nga xam ne mosuñoo jàngooto xamuñ sax nu ñuy tëg dara xamuñ ko ci oto ñu dox leen sëfoor bi maanaam ñu jox leen baar bi duñ dem bu ñuy demit ñaari minute duñ ko dawal nit ñi def accident dee ci yoon bi yàlla nañ ci yàlla musal te ñun nag mucc nañ ci ndax yegg nañ ci yàlla li yàlla digle woon démb ak tey ñu ngi ci am nañ ko it nag bu dee jaamu yàlla àjjana rek lañ ci bëgg ñun dañuy baax ndax am nañ ko ba pare àjjana mu ngi ci ñun fuñ dem àjjana lañ yóbbu fuñ mën a jëm nag àjjana lañ àndal kon képp koo xam ne jaamu yàlla àjjana nga ci bëgg yow jaamoo yàlla ngir yàlla waaye da nga koy jaam ngir àjjana da ngay bokkal ak yàlla moo tax xam yàlla baax boo xamee yàlla rek génn ci bokkal ak yàlla bu fekkee da ngay jaamu yàlla ngir ragal safara yow da ngay bokkal ak yàlla su fekkee da ngay jaamu yàlla ngir bëgg aljana da ngay bokkal ak yàlla moo tax Serigne Touba nee na man sama taalibe danaa gindi ci moom ñett def ci moom ñett boole koog ñett kon waxtu yi guddi na wasalaam. suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.